أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإني أنشأ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله ñoo ngi leen di nuyu bu baax di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxo yi sunu mag ji soxna Xadi mi nga xam ne moom ngeen àndal di soxna Xadim sëñ Moustapha Diaw moom sëñ Mouhamadou Diaw Paxa di kenn ci yéen di koo xam ne buñ ne waa kër sëñ soppe sëñ Mat Diaw Paxa moom moo nekk ci seen bopp ndax gannaaw yàlla moo sos daayira bi ba mu agsi fii kon nag ñu ngi ko ci jox cëram bu baax di ko ci jox wàccuwaayam ndax jëf ju baax moom buy saxee ci yow rek dëgg la te xam nañ ne kii bi yàgg na ci lool yéen ñi nga xam ne da ngeen ci ànd ak moom nag yéen it kon yéen it ñu jare sant ngeen ndax lu baax ku ci boo ci wéetee ngir nga yàgg ci day jafe waaye ña la ciy wéttali nag daanaka mën nga ne boo ci yàgg ñoo la koy tax a kii ba tax na seeni tànk fii nag nga xam ne dëgg la li lal seeni tànk bokk na ci jëmmi sëñ Tuubaa ji ak jëmmi xasidaam yi ak jëmmi sëñ Ahmadou Diaw fi nga xam ne moom it alali sëñ Tuubaa la ak jëmmi dëkkam bi nga xam ne moom sëñ Tuubaa ko fi yabaloon kon daal mbir mi boo ko siraat lépp day delluwaat sëñ Tuubaa ba tax na daal ñu ngi wax ci kàddu képp koo xam ne sët nga ci sëñ Mat Diaw ndax ñun sëñ Mat Diaw lañ fi nekkal te sëñ Mat Diaw ñun ñëpp moo ñu jaboote kon nag li ñuy soññ daal mooy di dalal seen xel bu baax a baax ci ne daal fii ak yéene ngi nekk ci am yéene liggéeyal sëriñ bi moom ñun dañ ci ànd ak yéen bu baax a baax waaw incha allah ndax liggéeyal sëñ Tuubaa gannaaw liggéey yëpp moo ci jiitu ñun suñ maam ji nga xam ne amuñu lu dul moom muy sëñ Mat Diaw ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci la rawee ñëpp ndax ku ne xam na ne sëñ Mat Diaw am na fu mu bokk waaye nim ci ràññi koo liggéeyal sëñ Tuubaa ku may nim ci jariñoo liggéeyal sëñ Tuubaa ku may kon na ngeen xam ne li ngeen di def wóoye fut ndax liggéeyal sëñ Tuubaa képp daraja la du ñëpp a koy am ndax liñ naan ñëpp a bëgg a mat waaye nag yàlla daa binde nii àdduna faaw day am ñu amub cër am ñoo xam ne nag dañuy am cër bu yamamaay kon nag sant leen yàlla bi ngeen bokkee ci ñi nga xam ne bëgg ngeen lu baax te yéen a ngi koy wut di waxtaan ci jëmmi sëñ Mat Diaw nag ndax sëñ Mat Diaw man dama yéemu ci moom ndax fi mu ne ñi ngeen doone ay ndaw topp ko day wane ne mbiram kanam la jëm ndax mag mu baax su fekkee mbiram ay ndaw ñoo ko mujje day wane ne mbiram dana yàgg ndax ndaw ñooy avenir kon nag dalal ngeen sunu xel man daal damay wax ne lépp lu baax man maa nga ca suñ ma ca dugalee maa nga ca suñ ma ca dugal maa nga ca kon nag na seen xel dal li fi ak yéen a ngi liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasiida yi ak ci jëmmi sëñ Mat Diaw ak ñëpp rek ñi nga xam ne njaboot sëñ Tuubaa lañ waaye kenn ku ne da di fa nga féete fa ngay mën a barkeelu waaw waaye di am mbégte ci daal ñor gii leen sëñ Tuubaa ñor ba ngeen di xeeñtu lépp lu bokk ci moom yàlla na ngeen ci jariñu rek loolu daal ñu ngi leen koy ñaanal bu baax di wax ne sëñ Mat Diaw moom nun dañoo lott ci wax mooy kan ndax sëñ Mat Diaw dafa wane boppam ndax sëñ Mat Diaw xam nga moom nit la koo xam ne nitug yàlla la te it safe na dafa nekk nitug yàlla ba noppi safe ndax xam nga nit mën naa ñëw ci àdduna am baatin am lépp waaye kenn du ko xam waaye sëñ Mat Diaw bokk na ci li leen gën a puus ci moom mooy seen xam-xam ci moom boo xam ne li leen ko gën a may bokk na ci ay waxam yu mu bind bokk na ci ay waxam yu mu wax bokk na ci ay waxam yu mu bind comme ni ngeen koy wax